danga ko bëgg a wax say sentiment waaye mënoo ko parce que dangaa bëri kersa tey dama lay wax yoon yi ngay jaar ba wax ko say sentiment ay wa diglul nga bàyyee ma xel bu baax a baax rawatina yow mi nga xam ne danga bëri kersa wii loolu dafa am na ñoo xam ne mënuñu koo génne mën nañ koo yëg bay bëgg a dee mais duñ ko mës a génne parce que kersa gi nekk ci ñoom gis nga ki nga xam ne danga ko bëgg nit la comme yow tey itam danga ko war a bëgg boo ko waxee say sentiment day bañ wala mu nungu kese li ma leen njëkk a wax mooy boo koy wax say sentiment jaaree la ko ci WhatsApp mais nag na nga ko def écrit bu ko defee ngay mën a xalaat li ngay wax bu baax mën a xam li ngay wax bu baax parce que bu fekkee appel la voix vocale kersa gi mën naa tax doo xam li nga war a wax wala nga perturbé wu loolu nag mën naa tax doo ko gaaw a convaincre wala mu jural la mu daal di bañ mais dama leen di indil exemple yoo xam ne dalay dimbali boo koy wax say sentiment par message écrit aywa diglul ma wax la ko non du ma ci ñëwagul est-ce que bëgg ngeen ma ñëw ci su ngeen bëggee ma ñëw ci da ngeen ma naan wii ci commentaire yi su ma gisee ay wii yu bëri ma xam ne mbir mi intéressé na leen bu baax a baax su ko defee ma ñëw ci wax leen lu garaaw ak garaaw ginnaaw loolu maa ngi woo tailleur yi ñëw leen bu ko defee ñu defal leen ay publicité yu am solo incha allah rabbi xam naa dañ leen koy yombalal parce que dañoo bëgg seen liggéey gën a yaatu aywa ñun daal ñoo ngi fi pour yéen jaajëf kontaan naa ci yéen.